asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñeenti fan ci weeru koor yi ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru mai ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñeenti fan bokkul ci lim bi fàtte lim bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbale ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub dibéer bi li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ ak jëf ju deeful yëkkati ak xol bu ragalul yàlla ak wax ju deeful dégg. allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa wa amalin laa yurfa wa qalbin laa yaxsha wa qawlin laa yusma. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam warteef la ci bépp jullit. xadiis bi ibnu maaja moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar, gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, di soo fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin